waaw xam nga moo laa tey jii man d'accord naa nga xeexal régime bi ba pare bañ falu reconnaissance baax na trop parce que ki la xeexal démb ak bërki démb ba mu mettee soo faloo war nga koy nemmeeku di xam moom mooy kan d'accord naa ci parce que moo laa lu mu dee même buñ ko joxul woon poste war nañ ko reconnaître parce que jàppoon na ci xeex bi comme ñëpp donte ci biir xeex defoon na fi erreur xëy monté ay photo Ousmane Sonko xëy génnaat ne maa ngi jégalu baaleen maaq sénégalais yi nangul ko kon tey bu demee ba fii même état bi même buñ ko falu waroon nañ ko mën di woo consulat bi nekk fële Canada ñu dugal ko fa muy liggéey man loolu laa gëm waroon na mën a nekk muy moom muy Ousmane Tounkara parce que xeex nañ ci projet bi ba ci ku mel ni Karim Gueye mais Karim moo teel a fépp ndax moom du ànd ak kenn du ànd ak pouvoir moom comme xeexal ba nga falu mu wër bëri ko def la noonu mais muy Karim Gueye muy Mollah Morgun muy Ousmane Tounkara ba ci Akhenaton ñoom ñëpp ku ci nekk waroon nañ la mun wut fu ñu la dugal moo xam ci consulat yi nekk ci non dëggul ma rek xam nga tey liggéey ça n'a rien à voir kiin bis kan moo ko gën a jàng ba jàng jotee dafa jàng da nga kaa mës a gis mu saaga nit mais xam nga waa abima lu mu joteeg liggéey bureau yi boo fa demee li kiin bi di sol moom la xale jigéen yi sol di paccal duy seeni tuy bam ne buñ banque yeeg yëpp foo dem loolu la xale jigéen yi sol jàng lu mu joteeg liggéey ak sax abima kilifa tamit mi ngi nii dafa xeex ba xeex jote ñu jox ko poste mu dem liggéey man mi bu doon loolu xanaa man damaa war a laaj poste te kenn joxuma poste kaasuma te teewul maa ngi ànd ak ñoom di leen gunge di leen jàppale mbir mi du dañoo gañe rek da ngaa war a séddu mais ñoom moolaa dañoo nekk ci position boo xam ne li ma gëm mooy mënoon lañ leen a jox dara ñu fi ñu leen dugal ñu liggéey même buñ ko mun def ñu leen di woo di waxtaan ak ñoom mais moolaa tamit li muy def d'accorduma ci parce que saaga xaste wax ju ñaaw mën na ñàkk ak di sosal nit tey mënoo ànd ak moom ne ko baax suba nga xëy na ko bon nga ba pare di la sosal wax ñaaw jël nga wax nit mën nga kaas wax li ngay bëgg a wax ci yar ak teggin te doo saaga kenn doo xas kenn man loolu laa gëm moom laa la wax jee ñaaw saaga même ba mu koy def APR man musuma ci ànd mais kan moo ko lu mu xam nga nit moom bu la neexee sos li muy wax yooyu man gëwuma ci dara non lu gëwuma ci dara mënoo nekk Canada kii nekk fii nga xam ko bërki démb Njaay bi nga xam prime ak bitam lu ne nga waxoo ko non boo ko passé fi moom boobu fa mu nekkoon moo nekkul woon Sénégal lépp lu information yi sénégalais yi ñoo ko doon jox rek xeex bi du moom kese ay sénégalais nekk fii di ko joxe information mu koy joxe man li ma gëm mooy mën na kaas mais jërul saaga jërul xase jërul sosol nit ki lu ko naqari na ko wax am na ci droit parce que sénégalais te réewu démocratie lañ ne ku nekk am nga droit wax lu la naqari mais wax ko ci yar ak teggin bul saaga kenn bul dépassé kenn parce que man rafetlu ma ko Ousmane Tounkara ngi ne daraan kaas mais kenn du ko muy saaga du wax ju ñaaw te pourtant sénégalais la ak ñaata influenceur ñoo mel ni ñoom maanaam li ma gëm ni ñoo xamante ni nekkoon na ci xeex bi di xeex ni ci état bi jàpp yaatal ay buntam képp koo xamante ni mën na laa jàpp fu mu la dugal mu dugal la fa mais nekk fi naan non ña ñu doon saaga démb sax bu ñu mënee ñëw na ñëw mën gëwuma loolu kala doon saaga démb di la xas démb am na ko nekk si saaga wala xas la daan la jàppale moo ko gën a mérito poste bi nañ ko jox man loolu laa gëm